ومني مغربي لا نعداي ومني لجواي والضراي من عمر العباد بدواي ليدبه بي بلاي ثم حراما أيضا asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu seen ànd ak Jàngat TV tey nag Jàngat TV ñëwal leen fii ci Daaru Minam ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha jëmm ji ñu jàkkaarloo nag di Serigne Cheikhouna Diop Serigne Cheikhouna noo ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Amadou Moustapha ñoo lay delloo ziar bu baax a baax a baax te nuyu mboolem si waa Jàngat TV ñoo leen di ziar di nuyu mboolem personnel bu fay liggéey rek ñoo leen di ziar bu baax di leen wax jox seen wàccuwaay te di leen dalal tey am mbégte ak kontaan ci teew ngeen teew ci bërëb bu sell bi di bërëb bu Cheikh Mouhamadou Mountakha. waaw sëñ Cheikhouna ñu fekk la fii nag ngay jaay li nga xam ne maanaam mooy café Touba café Touba gi mu mel ne ma ngi tudd café Touba Matlabul Chifa yi café Matlabul Chifa yi sëñ Cheikhouna yaakaar naa ñu ngi koy dégg ci réew mi yëpp maanaam café gi fan lay jógee ak tamit maanaam ci yan anam ngeen koy jaayee ndax da ngeen koy jaay ay par kilo par libar wala da ngeen di segg rek di jaay. waaw jërëjëf Cheikh Moustapha ci kaddu yi laaj bi am na solo lool waaw Cheikh Moustapha café gi ni nga ko waxee rek ñoo ngi ko dippee Matlabul Chifa yi xasida Sëriñ Tuubaa googu ñu naan Matlabul Chifa yi te liy jubluwaay bi ak yéenuwaay muy Chifa kulida muy saafara yëpp jàngoro ji biir ak biti café nag Cheikh Moustapha ñu ngi ko fàggoo fi réewum Côte d'Ivoire fi naan Abidjan ci fa lañ ko fàggoo indi ko fi murid yi di ko fi wecce ko waat Cheikh Moustapha café gi nag boo gisee di café gu mucc ayib goo xam ne ni jaar na fi mu war a jaar yëpp saytu nañ ko borom bi xam-xam yu xereñ lool ñoo ko doon saytu toppatoo ko ba mu jëmeen ba mu mel ni mu mel Cheikh Moustapha café gi café gu am solo lool wax dëgg yàlla mel ne biir réew moom xam nañ ko baax a baax a baax te bitim réew tamit bëri na ñoo xam ne fi lañ koy fàggusee di ko yóbbu foofa kon nag bëgg na mu gën a yaatu murid yëpp jot ci daal nga xam ne lii moom tawfeex murid yëpp la ñoo tax ñu fàgg ko saytu ko ba jaaral fi mu war a jaarale dañuy ñaan day jël ngërëmu Serigne Touba Cheikh Moustapha. jërëjëf sëñ Cheikhouna comme ni nga ko waxee léegi café Touba Matlabul Chifa yi ngeen di ko jaay waaye ngeen taamu barab bi nga xam ne mooy fii ci Daaru Minam lan maa waral ngeen taamu ñëw ba fii ci Daaru Minam di ko fi jaayee ak café gi tamit dañuy wax café yu bëri café Njaay ñu bëri dañ naan man de sawaruma ci café Njaay parce que daanaka la yàlla xam doy na mu mel ne café gi nag damaa gis ne ñu bëri taamu nañ ko lool di ñëw di ko fi jënd di naan di dem ñii di ñëw di ko jënd ay pari kilo ñii di ñëw jëndi ko ay pari libar léegi ban taxawaay ngir am ci café gi dëgg ak maanaam ban jubluwaay ngir am ba tax ngir ñëw samp ko fii nga xam ne mooy kër Cheikh Mouhamadou Mountakha. waaw jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha ci laaj yi am solo yi loolu mat naa leeral lool waaw bërëb bi nag boo gisee ñu samp ko ci bunt ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dañ ko fee samp def ko ci ndigal ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne la taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu sartun fii qabuli sha'ni bu leen def dara te ndigal lalu ko te loolu ñu ko jëlee ci ndigal kilifa gu baax ki mu Cheikh Mouhamadou Mountakha boo suñu tàmbalee fii te lépp ñu ci jiital bëggu sëñ bi ak dakku sëñ bi ci jiital ci selluwaay bi ak yaatal gi ak bëgg murid yëpp jot ci waaw Cheikh Moustapha café gi dañ koo saytu bu baax a baax a baax ba ko bëgg ku ci ne foo tollu rek boo ñëwee ñu mën a ànd ak yow tàmbale ko ci sachet 100 grammes 250 grammes ak 500 grammes ba loo bëgg rek fu mu mën a toll ci waloor bi rek boo xam ay kilo lépp rek am na fi waaw lépp daal tawfeex murid yaatal nañ ko lool te bëgg nañ ñëpp jariñu ci ku ne gis si boppam moo tax ñu defee ko noonu waaw boo gisee bërëb bi ndax ñu tàmbalee ko fii loolu ndigalu sëriñ bi la waaye bëgg na nag mu bërëb bi gën a yaatu ci mboolem fépp rek ci mboolem réew yëpp rek fa dañu am fa bërëb ba xam ne ku jug rek liñ ci soxla da lay jàppandi lool loolu mooy suñu yéene mooy suñu objectif ba loolu ñi ngi ci liggéeyee ñi ngi ci ak ñu ngi ko seq ñëpp ñi ngi ci Cheikh Moustapha. macha allah sëñ Cheikhouna gis nañ café gi quantité bi macha allah am na solo dem nañ léegi ci dépôt bi muy loo xam daal kon mel na ne café gi defaruñ ko ngir Touba kese waaye dañ koo defal ngir maanaam réew mi yëpp ba bitim réew mu mel ne kon am ngeen ci yeneen barab yi ay dépôt ak ay barab yu mel nii wala maanaam amagu leen ko wala yéen a ngi ci xalaat ngir
mu dem ba nga xamante si nii fépp ci réew mi boo demee fekk fa seesu maanaam Touba café Touba Matlaboul Chifaay. waaw si Moustapha am nañ ko yeneen bërëb mel na Ndakaaru am nañ fa yeneen bërëb yoo xam ne maanaam liggéey bi moo leen fa yaatal waaye yeneen bërëb yi ñu ngi ci xalaat bu baax a baax di xool noonu fexe ba tawfeex ji àgg fa. waaw boo gisee ñu tàmbalee fii loolu ñu ko tàmbalee ci ndigal sëñ bi ndax sëñ bi ñu gisee liggéey bi da ko rafetlu lool am ci mbégte mu seddu xolam ñaanoo ci ñu tàmbalee ko fii ci buntu këram bii boo gisee loolu tax ñu tàmbalee ko ci bërëb bu sell bii waaye bërëb bi yëpp lañ am yéene liggéey ba àgg fa ndax liggéey bi moom xel ma liggéey suñu ci war rek waaye nit ñëpp a bokk nag mboolem bu ne am murid moom génnewuñ ci kenn ñëpp ci lañ bokk ñi ci biir réew mi ñi ci bitim réew ba fu ne la waaye di bàyyi ko ñëw di ko fàggu si fii moo xam ba ci segg sax dañ koy liggéey waale ñi nga xam dañu soxla segg moo xam comme FMA gàmm wala ngénte wala xew-xew moom wala nga bëgg ko defal sa bopp wala mënoo ko boo ñëwee daan la ko defal ci qualité boo xam ne maam qualité bu jaar yoon la doon bu taw feexe bu murite sama sa café gi nag boo ko gisee day café goo xam ne maanaam moom daal macha allah daal li ci biir lépp daal mënu su ko wax waaye bu nit ñëwee boppam baal ba agsi dana gis taw feexe bu baax a baax ak lépp loo xam ne mi ngi ko daba ci biir loolu di ko wax dana ko ci gis bu baax a baax macha allah sëñ Cheikhouna kon daal mu mel ne café Touba gi Matlaboul Chifaay yëmu ci di ko segg di ko jaay waaye dañ koy segg di ko jaay waaye di ko jaay li nga xam ne maanaam mooy ay kilo di ko jaay li nga xam ne mooy ay liibar waaye di ko jaay li nga xam ne mooy ay ganwaa liibar ba ci ay takki 200 wala 250 yooyu yëpp dañ ko koy jaay waaye yëmatuñ ci loolu tamit maanaam dañuy def képp koo xam ne am nga sa benn événement boo xamante ni bëgg nga ñu seggal la nga xam kant bi nga soxla ñu seggal la ko ba mu jaar yoon ñu andil la ko kon loolu daal bokk na ci liggéey bi bu ma déggee say wax. waaw Cheikh Moustapha noonu nga ko wax rek noonu la demee ndax dañuy bëgg ku ci ne gis si boppam ba ku ci ne fa la suñu borom toll ñu wàcc ba tollee foofa yow doon sax dana jafe ne waaye dañ koy jéem ndax dañoo yor lu ñëpp bëgg mooy loo xam ne sëriñ bi la moo ñu ko andaale woon te sifa min kulli daal ndax kon xam ne moom café moom day saafara jëpp jàngoro waaw bu dee café gu sell gi tax ñu naan café nag moo tax ñuy wax waaw day saafara jëpp jàngoro te café gi am na ñaari pàcc yi bokkul am na boo xam ne da nga koy liggéey mu am jar ak li naan xorom polle waaw loolu boo xoolee da nga ko néewate ba bëriwu ci matul 1% sax da nga koy yemale ba mu yem am na boo xam ne da nga ko liggéey sans jar sans xorom polle café kase naturel boobu ba tey am na ci waaye café boobu nag mooy café bi moom la ñu woowee café mawlid mooy bii waaw bi am jar xorom polle mooy façon bi ñu tuddee Matlaboul Chifaay waaye café mawlid moom boobu amul jar amul xorom polle bëgg maa ñi nga xam ne dañuy faral di am li ñu naan estomac ànd bu ñu naan lu wax ñaari da ci feeñ wala xeeti jar yi ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ndax buñ sañoon daal képp ku fi ñëw sa aju faju waaw ndax bëgg nañ ñëpp gis seen bopp mboolem fu waay jógee rek ak fu mën a bawoo rek gis si boppam ci barke Sëñ Tuubaa. kon daal mu mel ne café gi bàyyi ngeen ci xel ñëpp ki nga xam ne dafa am estomac ki nga am dafa am jabet ki nga xam ne maanaam bu naanee café gu am jar mu am nu mu koy def ñoo ñëpp bàyyi ngeen leen xel ba képp ku ci ñëw rek bu ngeen xamee maanaam café bi nga xam ne moom la bëgg rek am ngeen ko ngeen mën ko jox kon loolu mu mel ne am na solo lool kon sëñ Cheikhouna li ma mën a laaja rek mooy ni ma ko mën a waxee bërëb bi ban heure lay ubbi ba ban heure ngay tëj nga xam ne tey képp koo xam ne soxla na la maanaam dana xam ne heure sangam bi bu ñëwee fekk la fi. waaw jërëjëf Cheikh Moustapha waaw bërëb bi nag moom ni muy doxee day liggéey 24 heures sur 24 maanaam dana tàmbalee ci 6 heures ci suba ba 20 heures. képp koo xam ne dox nga ñëw fi wala nga yónnee foo mën a baax wala boo ñëwee dañuy fekk wala nga jël suñu adresse suñu numéro téléphone boo ko jëlee boo ci jaaree xam dañuy jot muy gën a yomb sax mel na orange bi muy 77 336 64 60 77 336 64 60 waaw Cheikh Moustapha kon nag loolu mooy liggéey bi te jubluwaay bi rek mooy liggéey Sëriñ Tuubaa rek li xidmati Seex Xaadim mooy jubluwaay bi waaw moo tax boo gisee sase yi ñu defal ko nii ba mucc ayib nii bay bëgg fépp ci àdduna man faa àgg moo tax ñu liggéey ko nii liggéey bu mucc ayib bii léegi képp koo xool rek nga xam ne liggéey boo xam ne sonn nañ ci te taxaw nañ ci te def nañ ko ngir yàlla mu war a wel ñëpp nu mu war a mel te lépp lu ci sell ak seetal lépp war a jaar yoon moo tax ñu defee ko noonu jërëjëf Cheikh Moustapha. waa kay jërëjëf mbokk yi ñoo ko déggandoo kon café Touba Matlaboul Chifaay ma ngi noonu ak Serigne Cheikhouna Diop fii Touba Darou Minam ci pencum Serigne Bassirou Mbacké waaye nekk ci koñu kër Cheikh Mouhamadal Mountakha kon képp koo xam ne soxla nga li nga xam ne mooy café Matlaboul Chifaay
muy café gu mucc ayib café goo xam ne maanaam raxul dara café goo xam ne café kese la ni ko murid di waxee rek ndax café gi boo demee ci bërëb ñu jaay la café gi nga ne ndax café gi àgg na jumaa ja waaye ji moom dama naan ma nga ferenkulaayu ca digg jumaa ja képp koo xam ne bëgg nga café goo xamante si nii ma ngi ferenkulaayu ca digg jumaa ja ñëwal fii ci Touba Darou Minam ci pencum Cheikh Mouhamadal Basir ci koñu kër Serigne Mountakha Mbacké soo ñëwee da nga fi fekk Serigne Cheikhouna Diop mu defal la ni nga ko bëggee kon sëñ Cheikhouna lan mooy sa kàddu yu mujj. sama kàddu yu mujj gannaaw bañ sant Serigne Touba sant Cheikh Mouhamadou Mountakha sant suñu ñaari waajur di santaat Cheikh Moustapha yi mi nga xam ne yaay jiite Ndiagat TV site bu am solo bi nga xam ne fu mu toll mi ngi ci aajo murid rek lépp lu FMA rek mi ngi ko jàllale wu yéeme ba ñëpp nga koy bàyyi xel mboolem ci biir réew mi ak bitim réew mi waaye maa ngi ñaan ci barke Seexul Xadim suñu Tuubaa gën a yëkkat site bi ba ñëpp seen ko ba fépp ab site mën a àgg rek mu àgg fa ba passé ko ñoo la ko ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa te am bëgg ak kontaan ci teew ngeen teew ci bërëb bi di ñaan ci doori Sëriñ Tuubaa ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha di leen ñaan saadatu daari ni ak tawfeex tasiir ci barke Seexul Xadim kontaan nañu baax ci ñëw ngi ñëw kon nag wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin waaw kay jërëjëf mbokk yi kon ma ngi noonu kon tey ñu ngi ñëwoon fii ci Darou Minam ni ma ko waxee rek ci peñu Cheikh Mouhamadal Basir fekk soon fi Serigne Cheikhouna Diop kon yéen tamit képp koo xam ne yaa ngi am lépp loo xam ne bëgg nga koo jàllale rek ci sa wàllu liggéey incha allah boo ñu contacté fii ci Ndiagat TV dana ñëw defal promotion boo xamante si ni bu mucc ayib xam naa képp koo xam ne soxla nga rek daan def affiche bi nga xamante si ak suñu numéro ci suuf nga xam boo ci wootee rek da nga ñu jot lépp loo bëgg rek bu ñëwee danañ la ko defal ni mu gën a mucc ayib parce que Ndiagat TV loolu rek moo ko tax a jóg kon ñu ngi yemale foofu suñu kàddu di wax ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ونجنا من شر كل مجرمين واجعل جميع المسلمين ترا لنا واكلا افنقبادر واجعل جميع المؤمنين بالهدى والمؤمنات ثم فيهم خدا واجعل جميع المسلمين بالرخاء والمسلمات بإذ يدهم تغى واجعل جميع